Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Logique am ndono bokku ci yàlla logique am ndono bokku ci moo tax ku gis mu toog rek di xaar am doom ju ko doon c'est parce que xamul yàlla logique am ndono bokku ci yoonam nekkul ci nga am doom ju la doon ak doom ju la doon yoonam nekkul ndax moom sax bu la sa doom doon ne du ko tudde ndoona pas-pas la koy tuddee moo tax mag ñi daan wax toog di wax damay xaar sama baay jóge fi ma jël ay awraad nee nañu fa la dellu gannaaw yam ci diine ndax nee nañu li war sa baay ci kër gi moo la war te fii léeg-léeg nga dégg koo xam ni bés bu xëy rek mu ni yàlla naa am doom ju ma doon te du logique gu yàlla du logique gu yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñit gis nga lam ko sédd ci Sayyidatuna Fatima te Sayyidatuna Fatima di jigéen waaye fexe na ba doom yi nga xam ne ñi ngi doon xalaat ni daañu doon yonent bi mu génn ñëpp àdduna ca bu ñu nekkee xale bu tuuti ndax ñëpp nga doon séen surtout bi Ibrahim juddoo te l'égyptien jur ko di Mariam te nekkoon copte te boobu yonent bi xaar na des années pour am doom Ibrahim juddu mu fonk ko loolu sax ñëpp naan xanaa mooy ndono bi ñu doon xaar mu génn àdduna yàlla logique am ndono bokk ci ndax dafa gëmul ndono ci côté famille moom gëmul loolu yàlla li mu gëm mooy ndono ci côté leer te bu boobaa foog ñu associé ko ci moom yàlla parce que yàlla ku fiir la ca na ma doxle ndax nee na bu dellu seen ndono ci côté famille rek su neexee borom kër gi ku ko neex mu xëy désigné la ni yaa ma doon mu ni kon damay rejeté loolu dellu si ndono ci côté leer ñu associé ma ci ndax bu dee leer may tibb kenn du tibb mu ni kon damay xool ku ma neex rek ma jël leer bi jox Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif mooy discours ba mu mujj tenir ci kanamu Muhammadul Habib ñu di ko wax Seydi Ahmed Chérif mu wax que ni que yàlla logique am ndono bokk ci ndono familial nag la gën a tee bañ te comme dama signé woon ak moom ni lu mu bëgg rek ca lay nekk booba ma fiy jóge di dellu xay ba kon pour ngeen mën ma dimbali Cheikh ko wax doomu ni ko pour ngeen mën ma dimbali ca la ma signé woon ak borom bi dellu leen aynu maa ji bu ngeen ma dencee ba noppi bu ngeen fi toogee rek dimbaliwu leen ma ndax léegi nu ñëw def leen xalifa léegi nu ñëw def leen imaamu jàkk ji te sama xalifa yonent bi koy tànn kon bu ngeen ma bëggee dimbali dem leen moo indi dem bi ñoom Mouhamadul Habib dem en Algérie loolu moo koy indi ndax boobu bëgg nañu dimbali Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ca la mu wax ni yàlla logique am noonu familial bokk ci
tey Medina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar